Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di am plaisir bu rëy dalal leen encore une fois ci seen émission le rendez-vous du soir. Alors comme on a eu l'habitude de le faire saa su nekk dañuy ñëw pour jox leen le meilleur quoi tey nag nekkuma seul ci plateau bi parce que oustaz mi ngi fi dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateurs yi koy seetaan. alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa safiina wa mawlana muhammadun man naa la maanaa la bihi layla mbokk yi mi ngi noonu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar rawatina sunu ay téléspectateurs waaye nag nuyu sunu kilifa diine yi ci réew mi ñaanal leen yal na yàlla dool defal leen tawfiq ci darajay Seydina Muhammad yal na yàlla sàmm leen aar leen ba naal bi ñu naal liggéeyal diine ji yàlla may leen ñu mottali ko incha allahu taala nuyu nag ñi ci plateau bi El Mbaye macha allah maa ngi lay nuyu di la ziar nuyu soxna Aïda mi nga àndal tey waaye nuyu Baye Ibra Sa Touba mais yaa awa doon te ñëwul moom itam waaw ziar les réalisateurs le PDG Kaggu Baye Modou Silla nuyu sëñ Fallou suñu xarit bi moom itam ñaanal leen yàlla na yàlla taxawu El Mbaye merci beaucoup oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax amaat la ci suñu plateau vraiment gis nañ sañse bi aussi nice na macha allah. alors tey dañu am aussi benn gan boo xam ne kenn dootu ko présenté aussi si Diourbel mu nekk benn nit boo xam ne nit bu neex quoi vraiment dañ koy nuyu dalal ko ci suñu plateau le rendez-vous du soir bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi koy seetaan salaamaaleykum Aïda. maaleykum salaam El maa ngi lay ziar di la delloo sa wàccuwaay di la remercier si invitation bi. ñëw far c'est contentement aussi comme ni nga ko xamee ni nga ko waxee rek nit bu neex. waaw vraiment dinañ ñëwaat ci moom ci kanam tuuti incha allah mais Ibrahima aussi ñëwaat mi ngi waat ci plateau bi. Sa Touba kaw bi waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar Ibrahima di la bàyyi nga nuyoo ak internautes yi. El Mbaye ñu ngi lay fay ñu ngi nuyu ñëpp xam nga di nuyu internautes yi di nuyu yaa oustaz suñu oustaz bu jekk bi macha allah ak suñu invité bi tey donc di leen wax ñu ngi gën a kontaan encore et encore. waaw di séq ak yéen émission bi incha allah. merci beaucoup Ibrahima dinañ ñëwaat ci yow ci kanam incha allah. di leen fàttali que ni yéen a ngi ci seen émission le rendez-vous du soir alors ñuy jaajëfal bu baax a baax suñu ay sponsor ku ci mel ni abidakar.com dinañ ñëwaat moom ci kanam incha allah mais dañuy introduire ki nga xam ne moom moo di suñu invité du jour mu nekk benn nit bu neex quoi vraiment nit boo xam ne man dama ko bëgg quoi donc Aïda maa ngi lay nuyu di la jaajëfalaat bu baax a baax di ko am contentement bu mag toog ak yow ci plateau bi alors ñu dugg directement rek ci suñu waxtaan ñu bëggoon xam rek kan mooy Aïda ak lan la Aïda di def dans la vie. El maa ngi lay remercier Aïda benn nit la bu simple boo xamante ne mën naa def dara. day taaba rek mooy loolu noonu. day taaba ñu gis la aussi ci TikTok. est-ce que mën nañ xam lan moo la inspiré ba ngay dugg ci li nga xam ne moom moo di TikTok. man est-ce que dama doon fo rek xam nga gars yi des fois nag dañoo baax boo méeree da lay gën a poussé naa la nekkal si yëf yi gën a la am continuation mais nag li ma si gën a poussé. affaire rab bi la man damaa xaw a sopp te baaba moom dama koo bëgg. KBC. noonu la demee ay nag KBC bu Serigne Fall. mais suñ géntali yaa ngi koy waajal. pare na. waaw baax na incha allah. bu koy ñaan bébé mu tuddee ko Fall aw Bousso. incha allah dina ko dégg. alors dinañ ñëwaat ci yow ci kanam tuuti incha allah fas yéene continuer waxtaan bi. dañuy dem rek ci oustaz quoi comme niñ koy defee comme à l'accoutumée ñu am fi ay questions yoo xam ne suñu ay internautes ñoom ñoo koy posé di ko laaj donc oustaz question yi ñëwaat na comme d'habitude ñu dem ci rapidement rek kii nee na damaa woor ba ndogu des 15 minutes mu gis ay règles am léegi moom day laaj ba xam dafa war a fay jour boobu wala. ok jërëjëf El Mbaye ci laaj bi dinañ ci sawar pour tontu ci ndax nit wax naa la ko keroog wala yaxillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmullahi fii nit ku nekk lépp loo xamante ni mu ngi ciy dugg war na xam lan mooy àtte yi rawatina jaamu yàlla jaamu yàlla balaa nga koy def da ngay xam li ngay def lan la bu fekkee jigéen dafa woor ba koor gi bés bi mu dese ko 15 minutes digganteem ak ndogu mu gis comme ni nga ko waxee bu ko neexee mën na yokk tuyaabaam yokk yiwam eggale journée bi eggale koor gi mais bu ko fa yemalee woon it yàqu dara ndax mënatul woor ndax am na ngàntu woor waaye bés boobu daf koy fay waaw bés boobu moom donte woor na ko ba mu des 15 minutes wala ba 18 heures jot dafay bokk ci bés yi nga xam ne daf koy fay ndax dafa am ngànt macha allah bés bu ko jigéen bu gisee dañ koy may mu bàyyi ba mu jeex ci moom mu doog koy daal di fay incha allah macha allah defe naa question bi réponse bi leer na quoi
deuxième question bi kii nee na sama jëkkër su weeru koor jotee si aawo bi kese lay aye lu l'islam wax si loolu defe naa moom dafa am ñaari jabar wala polygame la quoi muy laaj. ñaar lay am mbaa ñett mbaa ñeent rek te l'islam moom dafa maam. l'islam mooy yàlla dafa am loo xam daf la ko digal lu ci bari loo xam yàlla daf la ko may bu ko neexoon ñu yem ci benn soxna. lan moo tax mu may ñu ba ñeent xam na nit ak ay xalaatam xam na nit ak ni muy toppee bànneexu bakkanam. nit ki boo amee soxna benn li la war ci moom yëpp da nga ko war a def waaye boo xasee ba am ñaar ñett ba ñeent kenn ku ci nekk dafa am àq boo xam te dafa dox sa diggante ak moom àq ak bàkkaar du benn. bàkkaar bi mooy yàlla daf laa digal ne la balaa ngaa takk ñaar xamal ne kat boo leen takkee di nga leen mën a yor. waaye di nga leen mën a yemale. kon loolu boo ko defu da ngay am bàkkaar àq bi nag mooy li dox sa diggante ak sa soxna parce que mënoo takk ñaareel weeru koor lëmm nga ayee ci fenn fi moom mu ne ci biir kër gi. donc àq boobu dafay dox sa diggante ak yow. te bëri na ñuy wommat di leen dugal safara du bàkkaar moo leen fa dugal àq moo leen fa dugal. moo tax lu jara moytu la loolu. alors xam naa aaw bi day mel ni day doon ku mel ni Aïda rek. waaw bëri affaire. defe naa Aïda aussi war na am lu mu si sànni parce que jigéen la aussi te Aïda. waaye est-ce que xam nga gën a pare rek fi réew mi toll nii. loolu bu nekkee sa saytaane rek bu nee la jaaral fii da ngay jaar fii. loolu nga gis. waaw xam naa ñaareel bi benn géer la rek. yaa ngi tooñ géer yi yaa ngi tooñ de. mooy loolu. aja Ibrahima. waaw kooku de xam naa ku mel ni yow la rek. man kooku kay damaa jàpp ni xëy na man loolu de soir rek laa ko jàppee xëy na daa def soir am foofu wutewul dara ak weeru koor gi ak ñàkk weeru koor gi si li ma jàpp ko personnellement. aja kon defe naa comme Oustaz wax rek diine daa maan. defe naa question bi leer na ko waa réponse bi ñu dem ci suñu troisième question kii nee na dama julli gée mais après je me suis rendu compte que bi may def sama deuxième rakk moom tariwul Fatiha nee na loolu lan la si l'islam wax. jërëjëf El Mbaye ñu ngi kontaanaat ci boobu question itam. nit ki bu fekkee ne da ngay julli question bi dinaa ci ñëw léegi mais bu fekkee ne da ngay julli ba sa dernier rakk wala sa bu dee timis wala gée timis ñetti rakk la gée ñeenti rakk la. boo yeggee ci troisième rakk bi nga sikki sàkk sa xel ne est-ce que man tari naa Fatiha donc rakk boobu bu fekkee troisième la da nga koy def deuxième. boo paree da ngay sujjoot li ñuy wax ba'da salaam. xabla salaam dafa am ba'da salaam mais foofu ba'da salaam ngay sujjoot. waaye nga julli ba pare nga sikki sàkk wala sa xel dem ci ne mu leer la ne yow tariwoo Fatiha ci julli gi. julli gu amul Fatiha baaxul. Fatiha kese mën nga koo jullee. du am saar. waaye julli rakk lëmm amut Fatiha julli googu baaxul. kon dafay ñëwaat julliwaat julli gi. doonte sikki sàkk na wala xelam dem ci ne dafa rendre compte ne julli kiiwul tariwul Fatiha. merci beaucoup defe naa les questions réponse bi leer na quoi vraiment ñu dem ci suñu quatrième question kii nee na oustaz lan la yàlla wax si nit buy wanewu. waaw wanewu de lañ la koy firile mooy ndamu. wanewu mooy ndamu. nit bu la yàlla defalee teraanga boo ndamuwul rek santu dégg nga ma yàlla dafa wax ci suratu duha wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis am na maa ngi dégg benn firikat bu réew ni mu ko firee nee na wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yàlla daf ni la teraanga yii ma leen defal dee leen ko wane dee leen ko waxtaane waa ji ne xanaa bu la yàlla séddee ngeen baal ma ci kàddu gi awra boo xamante ne nii dafa toll nu la yéem xanaa da ngay wër di ko wane mu ne bu la yàlla séddee biir bu rëy xanaa da ngay summeeku di wane biir bi déedéet bu yàlla di wax lu rafet li moo tax mais bu fekkee ne tey yàlla daf la defal teraanga teraanga boobu pour nga sant ko bañ xam ne sant nga ko faaw nga mel ni kuy ndam fësal ko wane wu nag ni ko sénégalais yi jàppe ak ni mu amee du benn tey nit ki par exemple mën na ñëw yëre bu rafet jox la ko pour nga publicité ko nit ñi gis ko boo wanewul yëre ba du feeñ waaw foog nga mettre ko en valeur pour nga wax ak nit ñi ñu jàkkaarloo ak yow ñuy poser question ngay répondre lii ñuy def wanewu la mais ba tey bokkul dafa am wanewu boo xam ne dafa xaram wanewu bi bon mooy ngay may nit ki alal nga ñëw di ko filmer ak di ko photo di ko wane di ko dugal ci réseaux sociaux loolu baaxul dañ ne la booy joxe sa loxo ndeyjoor bi sa loxo càmmoñ waru ko gis donc wanewu boobu moo bon wala ngay may sa waajur di ko wane di may sa rakk koo xam ne dalaa war waajib la ci yow nga war ko def ba pare di ko wane mais wanewu bu baax mooy nga wanewu ci diine
wanewu mooy tax ba su tabaski ñu sañse lu rafet dem taxaw julli imam bi buy julli dafay taxaw ñëpp jàkkaarloog moom donc wanewu yooyu baax na bi bon nag mooy jëfu ngistal te dafay nuroog wanewu donte sax du ngistal la ñuy waxtaane tey El Mbaye alors du ñàkk aussi Aïda comme que yaa ngi ci réseau yi comment naka ngay gisee vraiment li nga xam ne moom phénomène boobu moo am ci réseau yi da ngay gis par exemple koo xam ne dafay war a may nit dara mais dafay obligé filmer ko dugal ko TikTok wala partager ko ci réseau yi pour que nit ñi xam ne nit ki mi ngi def acte bi. man kooku damaa foog defu te yàlla tax lay def pour nit ñi. parce que looy def pour di ko jéebaan ak di ko filmer xam ne yàlla taxut. nit a ngi def àdduna ak li ci biiram te filmer wu ko wane wu ko. day ñëw def ko ci sutura bu paree pare na ci. xanaa ki mu ko defal mu génn ko mais boo xaaree ci moom doo ko mës a dégg. est-ce que doo ko live Aïda. mooy loolu noonu loolu war nañ cee wax de. naan gars yi tapoti leen. def ci ay yëf bàyyi wane wu. vraiment. aca Ibrahima. waaw man de lu si oustaz wax rek laa si sànni gën a confirmer ndax wanewu dafa bëri façon. te am na ñoo xam ne dañuy wanewu ci liñ defal kii am ñoo xam ne dañuy wanewu ci seen am kase pas liñ defar kii de ba gaañaale ki nga xam ne dafa xaw a manqué loolu. comprendre nga damaa jàpp ni xeetu wanewu yooyu moo doon yi ñu tere yooyu moo doon yi ñu rafetluwul quoi waaye wanewu moom ci diine ci jëm ci lu baax ngir influencer ñeneen damaa jàpp ne lu baax la kon nañuy fexe di moytu di wanewu ci lu bëri sax waaw ndax yàlla kat waaw dafa maye te li mu maye dafa wuute ci ñëpp donc sutura baax na quoi surtout loolu sutura vraiment merci beaucoup Ibrahima léegi yow Oustaz man sama question moo nekk ki nga xam ne dafay wanewu ak kii tiitaru lan mooy différence bi wax nga ko léegi wanewu ak tiitaru dañ ne la ak cant bu nu roowut ak ndamu rek des na bëgg bu nu roowut ak dof des na dégg nga cant bu nu roowut ak ndamu des na bëgg bu nu roowut ak ndof des na loolu waykat yi way nañu ko mais tiitaru bokkul ak wanewu maanaam tiitar yàlla moo koy def ci nit mais parfois sax nit di dox ñu ne kii dafa bëri tiitar waaw sénégalais moo tàmm loolu habitude am la nit ki en général soxor dana ko wax loo te alxasadu laa yasuudu koo gis mu naan diw mi dafa bëri tiitar wax naa la ko suñ première émission booy wër ku soxor jàpp ko parce que tiitar dafa nekk ci nit donc loolu dafa nekk loo xamante ne ni yàllaa la ko mooñaale yàlla moo ko def ci yow mais yontu yàlla Yuusufa lan moo taxoon bu jubee jigéen ñi ñëpp di say ndax moom yàlla dafa defoon ci moom taar Yuusufa mus taw tiitaru mais taar boobu tey bu daan dox day leer xati jigéen ñi daw di ko wuti di ko song tey Idrissa bu la rombee sol benn tisi fiil sax nga jàpp ni kii dafay tiitaru fekk déedéet dafay teral jëmmam ok inna allaha jamilun yuhibbu jamal yàlla dafa rafet ba pare dafa bëgg lu rafet faaw nga pour ñu ne la nag lii nga sol rafet na wala diw rafet na il fallait que ngay tiitaru mais El Mbaye dafa bëri tiitar dëgg la parce que yàlla def ci moom tiitar ok du dëgg dëgg la kay vraiment bu yàggee sax ñu bàyyi daal di wax di xas nit ñi diw dafa bëri tiitar te yow ci sa bopp sa néeg am nga fa seetu ba solo ba ne jogg jàkkaarloog seetu bi dangin gi bi mu sañsee ba rafet lu ne mu def ko mu sóoru ba naaw a jàkkaarloog seetu bi rek daal di ni ñaw ba dee de kenn xamul rafet ba dee kenn xamul ñaaw ba dee waaw kon képp kuy xaste nit ñi ci tiitar yaa ngi tiitaru maanaam daal affaire yi gëm sa bopp la téléphone bi ngay def nii di xool di kii yaa ngi tiitaru mais waxal ak sa bopp ba pare balaa ngaa wax ak nit ñi alxasadu laa yasuudu nit du iñaan nit du soxor El Mbaye waaw soxor sax yasuudu ku soxor du mës a doon sang suqu ngay doon ba ngay faatu bu yàggee sax day indi jalousie jërëjëf voilà ay da ba ruubee waay jaajëf Oustaz kon loolu moo nekkoon question yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la nañ ñëwaat ci yow ci kanam incha allah di leen fàttali juste que yéen a ngi ci seen émission le rendez-vous du soir di remercier suñu sponsor abidakar.com mu nekk benn site boo xam ne mën ngeen jënd ko mën ngeen jaay foofu bu fekkee da nga nekk commerçant wala businessman wala ngay commencer benn business bu ndaw moo xam nga nekk entrepreneur wala leneen mën nga dem aussi nga créer sa compte pour dugal foofu li nga xam ne moom nga bëgg mu fës moom nga bëgg mu am visibilité ñu mën leen jot aussi ci 77 733 08 74 733 08 74 ay ci kon dañuy dem ci Ibrahima mu indi suñu thème du jour. waaw. El Mbaye. waaw kaw man lii laa bëgg nag ñu waxtaan ci tey ba xam parce que gis nañ ni des na ñu ngi ci dernier jour yi koor gi. ci des xanaa matatul fukki fan wala ci lay yem. léegi nag damaa bëgg ñu waxtaan ci ndax suñu koor gii ñun jeunesse yi surtout en particulier
dafa war a doon loo xam ne daf ñoo transformer temporairement maanaam ci koor gi rek lay yem wala loo xam ne engagement durable la lu continuer la ndax comme ni ñu waxoon si suñu tàmbali émission rek oustaz xam nga koor nit ki dafa war a toog def rétrospection ci boppam dégg nga wut ci ay buntu ngir jaaree foofu continuer spirituellement dégg nga point de départ la quoi pour ñi ko comprendre wul noonu man boog damaa jàpp ni point de départ la pour nit ki xalaataat ci digganteem ak boroomam ak ci digganteeg ak li muy dund léegi ndax loolu ñun suñ jeunesse bi ñuy gis nii ndax dañ koo jàppee comme transformation bu temporaire wala engagement durable loolu daal laa bëgg ñu waxtaan si oustaz doolu ñu say idée ku ne doolu say idée ñu xool ba xam ay kon oustaz waaw nan lañ ci kii waaw dëgg la am na solo parce que koor gi li tax yàlla def ko maanaam li ñu koy tuddee échauffement entraînement bi nga xamante ne tey joueur bi ñemewut mu dugg terrain te deful échauffement mais li ñu lay jàngal ci biti dañu bëgg boo duggee ci biir terrain bi nga pratiquer ko def ko yàlla dafa bëgg at mi yëpp mu jël ci benn weer boo xamante ne ni da nga koy woor yaraat ci sa bopp yar ci sa biir yar ci sa bët yar ci sa loxo yar ci sa bépp cër boo xamante ni dafay def bàkkaar ba bu koor gi weesoo nga mën a continuer ci loolu mais nag Sénégal malheureusement xamuñu lu xew weeru koor da ngay gis classe soxna Aïda bi mën nañoo woor foo leen seen ñu ngi gàddu soccu di tufli di dem di ñëw boo jëwee ci seen wet sax ne la ci koor laa bul ma yàqal sama koor même bu koor gi weesoo nag loolu yàlla dafa bëgg mu continuer traité kaay waaw yàlla dafay kontaan ci ki nga xam ne jël na ay leçons ci weeru koor gi bu koor gi passé mu xam ne weeru koor ak weer yëpp benn li la yàlla di fay ci koor nag du la ko fay ci benn bés waaye li mu la sant ci koor gi moom la sant bu dul koor lenn na ci changé waxoon naa ko mooy xiif ak mar bi nga xamante ni da ngay xëy suba ba ngoon doo lekk doo naan loolu dong moo wutale weeru koor ak yeneen weer yi waaye nag dañ ci war a jàngee bu koor gi passé ñu continuer waaye da ngay dégg tëj nañ saison ci biir koor gi bu demee ci fukki fan ak juróom musiciens yi yëpp fi mu ne nii def nañ seen bande annonce après koor gi dëkk bi dina yëngu réew mi de daal fii rek am na lu fi war a xew waaw te de manière personnelle dañoo dem sax bay xalaatee noonu parce que même bu koor gi jubsee sax ñi ngay toogal la plupart dañ naan waaye gars yi ñu ngi tëj saison bi dégg nga de waaw te booy xool ba ci ñun sax ci suñu société bi loolu daf leen a affecté de manière générale télé yi tey jii weeru koor yenn émission yu bëri dañ koy arrêté kon xam nañ ni loolu c'est pas spirituel donc li ci gën a fréquent kon c'est pas spirituel te yàlla kese la ñu am damaa foog ni ci moom lañ war a gën a mën a dëgg la xam nga ñun ñu nekk tey par exemple ci diine li tax ñuy fier weeru koor avant weeru koor ñu ngi doon fréquenter programme ñu ngi doon def lépp loo xam ne diine daf ko santaan dëgg la mais gis nga ci biir weeru koor gi ñu ci bari dañuy bàyyi li ñu doon def ñëw fekk ñu ci li ñu nekk c'est parce que xam nañ ne lii ñu nekk du dëgg te pourtant loolu mooy dëgg même bu dul weeru koor gi ci li ngeen ne nit ñi dañ leen di tooñ sax naan seen période mooy weeru koor ci ñi ma ko sañ a wax est-ce que yow koor gi yëpp dox nga ba daje ku yor bokk bongo wala yor tama yàlla yi ñëw nag lan demee korité nga gis spécial jour korité jour bi am na ñuy def spécial korité wal iyaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal amiin billaahi yàlla li mu def ci weeru koor yëpp da ngay woor weeru koor yàq ko ci benn guddi léegi yow waxam naa la keroog boo defee benn baax fulal la ko fukk nga def fukk ñu defal la téeméer nga def téeméer ñu defal la junni weeru promotion ko te boo defee benn bàkkaar yàlla benn bàkkaar képp la lay bindal nga def benn yiw yàlla bindal la fukk waaw doo fexee nag sa fukk yi ëpp sa benn vraiment kii Baye Ibra Aïda kon bu dee nit nga lu ñàkk aussi nga am loo participer ci thème bi rek li ñuy topp yëpp yàlla yi de nekkuñu fii est-ce que doo tëj saison di tëj saison moo ko na ma def yàlla na ma safara jotaay bi belende yi ñu ñuy def ni c'est durable dañoo am engagement ñu jaamu yàlla tamit nag vraiment yu ne jamono nag waaye tamit te fee yaa koy liggéey de waaw ak Serigne Fall dañu ay taaliba Serigne Fall lañ fi tool nii taaliba Serigne Fall bu mag yëpp yàlla rek macha allah alors kon Ibrahima thème bi am na solo thème bi daal lii laa bëgg ñu tëjee ko léegi oustaz yow lan ngay sànni dolli ko ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne waaye koor gi jeex na de léegi ma jëlaat samay habitude ak samay lenge loo leen di dolli rek ngir mu sensibiliser leen xam nga waaw tey loolu mën nañ ci wax lu bari comme li ñuy wax suñu bopp rek la ñuy wax nii dëgg la tey nit ki boo amee xel yàlla daf la may cër yëpp dara manqué wul ci yow dëgg la boo génnee fii léegi nga gis koo xamante ne amul benn cër dëgg la li waaj doon wax keroog nee na jaaykatu kii bi puudaru mbóot yeeg yooyu dafay wër ci dëkk bi rek naan puudar yaa ngi lépp luy raam da koy rey
rek la fañ bi songu. day raam gannaaw dégg raam da koy rey rek. da koo laal. mais pour wax la ni la expliquer la tuyaaba noonu la mel. kon yow ci weeru koor gi yaa ngi koy génn. dëgg la waay góorgóorlu li nga jëlee ci koor gi. waxtu fu ñu nodde. tey boo demee ci jumaa yi day fees del. nga dem ci jàkka yi day fees del. lan demee korité tisbaar kenn du ko julli ci jàkka ji. billaay jouru korité tisbaar kenn du ko julli ci jàkka ji. mais lan moo xew. jigéen ñi fi mu ne suñu jàkkay koñ heure bi boo yéexee dem doo am sax foo jaar yu fees fa dell daal lii rek moo lay wan ne fii fees na. bu koor gi weesoo nag pour nga gis jigéen bu julli ci ca jàkka ja wala xale bu julli jumaa doo ko gis. lan moo tax waay nañu fexe. jël weer yi def ko muy weeru promotion ñu jàngaat ci suñu diine xam li nga xamante ne foofu lañ jëm bu koor gi passé ñu naxante ci ak suñu yéen ñii ñëpp nag. bu koor gi passé képp ku ma dajeel. ci loo xamante ne lu négatif la dinaa toogaat ci télé bi. yàlla baax na dénoncé leen ba ñëpp xam ne yéen ñi posé wen question yi. yaa ngi waaj conseil suñu zaan. ñu koy rek dañuy ñaan rek waaw El Mbaye mi kon day wax ci affaire diine. ma ne ko mooy animé émission bi nga xam ne ci weeru koor gi. diine ji rek la ñu toog. léegi nag xam ma fan la gis El Mbaye ak. génnal yow moom gisoon ko. génnal ci li nga nekk. xam na El Mbaye da lay nax. génnal ci li nga nekk. Baye Ibra loolu daal la ñuy ñaaxee ndaw. am na solo lool bàyyi ci xel bu baax incha allah. waaw loolu am na solo lool. am na solo macha allah Ibrahima. vraiment kontaan nañ vraiment ci thème bi am na solo. te defe naa touché na aussi internautes yi seetaan Baolcom. mais gars yi aussi da leen aimer di partager di commenter aussi c'est important quoi. di leen fàttali aussi Abi Dakar moo nekk suñu sponsor mën nañu dem seetaan publicité ñu ñëwaat. Vous êtes commerçant, businessman, particulier ou étudiant, vous souhaitez avoir plus de visibilité, vendez vos produits et services gratuitement sur abidakar.com. abidakar.com est une plateforme en ligne qui vous offre une façon simple, efficace et pratique d'acheter et de vendre vos biens ou vos services. Merci beaucoup de retour sur le plateau ñu fas yéene continuer waxtaan bi quoi ak sunu invité. mu nekk benn belende quoi. mais Aïda à part nga nekk ci TikTok bi lan ngay def dans la vie. lan laa def dans la vie maa ngi business gaa. yaa ngi ci business bi waaw. macha allah alors ñu gis aussi ci sa ay statut ak fi nga xam ne moom moo di sa page TikTok parfois ñuy gis ngay bale ay juma ngay def ay social aussi est-ce que mën nga ñu ñëwal ci loolu. waaw mën naa fi ñëw ñu def ay social yaa ma gën a xam ak koor gi nii. carte dimanche yëpp dañuy obligé dañuy def ay ndogu def ay don yi ñu yóbbu ko kër Soxna Daba bu Sëñ Fallu yi hôpital yi ci des prison ba. macha allah te lu si koor gi kese moo tax ñu koy def nag. macha allah parce que mbir yàlla yi moom te koor gi rek lañ koy def yàgg nañ si mën nga gis apparence bi nii rek mais. ci côté apparence boobu sax laa bëggoon ñu dugg parce que dañuy gis Aïda bu nekk ci TikTok bi di def ay di reprendre ay challenge di def ay li nga xam ne moom moo di ay son ngaaka di rap léegi nan ngay gisee loolu Aïda bi nekk ci TikTok bi ak Aïda bi toog tey lan mooy différence bi. est-ce que am na différence lépp benn peut-être fee da ngay gis benn apparence Aïda dóoral la casquette defal la benn. bandi yaa gën a xam bandul def ay yëf naan la milieu détermine l'homme. vraiment ku si ne ak sa cadre bi nga nekk lim lay jox tey jii boo ma fekkee kër gu mag mu nekk si jumaa ja. danga naan du kii moo leen doon gis si réseaux sociaux yi pourtant loolu ak moo amal importance. yaay Fall bi. noonu la demee man Fall bu sa rek laay toog. macha allah dañuy def tour plateau laaj sama gars yi aussi bu fekkee am nañ ay questions yoo xam ne bëggoon ngeen ko laaj Aïda rapidement rek. Yaa Oustaz. waaw ñun de laaj yi ñu am xanaa mooy comme li mu wax rek. parce que ndaw bu nekkee ci jamono di dund jamono buñ ko gisee ci diine en général am na ñoo xam ne dañuy mel ni daal kii warut ñëw ci diine. te mosoon naa leen ko wax ma ne leen feek pour jamono dox. faaw ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci jamono ji bu diine jotee ñoom ñëpp nga gisaat leen ci. nga jàpp ne diine du métier. comme li muy def baax na def business amal sa bopp dara. mën a yor sa bopp. bu diine ji wootee nga mën a génne yow participer. tey don ndogu yi muy def. bu ko amalul boppam da koy dem di ko laaj. bu ko amalee boppam dafay gën a yomb. bale yi muy def ci jàkkee ak jumaa yi. pourquoi pas ñu ciy sensibiliser nit ñi
ñu ko ciy jàppale. aussi moom gannaaw mi ngi dajale ay siddeem ak daqaaram di ko def. donc loolu dañ ko ciy encouragé. xam naa ne au lieu que ñu koy poser question. dañ koy encouragé ci li nga nekk gën koo jàpp. gën ko foog te maa ngi si gis tam bopp. yàlla na leen yàlla gën a taxaw bu baax incha allah. alors Ibrahima rapidement. waaw ñun vraiment amuñu benn question bu ñu koy posé dañ koy suggérer rek. comme que moom nee na ci weeru koor gi ñun ñu ngi koy gis ci TikTok bi ñun ñëpp xam nga. ñu ngi dem ci jumaa yi di defaree tout dañ koy suggérer rek mu fexe ba loolu continuel même bu doonul weeru koor sax. macha allah mu continuel góorgóorlu ci lu mu mën. yàlla rek a xam. incha allah waaw loolu alors ñu ngi lay jaajëfal quoi di la remercier aussi ci sa disponibilité di la encourager aussi ci voie bi nga nekk bu baax a baax gis naa aussi ni ngay téye drapeau Diourbel temps yi yaa ko yëngal ñëpp d'accord nañ na gars yi dem aussi abonné ci compte am Aïda KBC Seck waaw moom rek la ñuy topp dee leen ko abonné di commentaire waaw bu sëñ Fall macha allah alors amoon nañ plaisir dalal la ci suñu plateau vraiment kontaan nañ bu baax a baax la joxa rendez-vous rek peut-être fii ak ay fan ci kanam incha allah du ñàkk aussi bala ñu fee jógee ñu laaj la sa relation ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Fallou parce que gis nañ que ni da nga koo bëgg lool bu fuñ ko tuddee nga daanu leer donc ban relation ngeen am mën naa ne lu naturel la kenn présenté wu ma ko gisuma kenn di ko topp ma koy topp macha allah bàkk Serigne Fall bu ma nekkee xale ay Serigne yu laa doon bàkk Serigne Bara Mbacké mais damaa xëy rek bëgg Serigne Fall taxaw ma lan la damay gis ay photo am di ko jël di ko estatuwaat sama xel di nekk si moom su ma gisee photo foofu dinaa def macha allah après ma ne man bëggul ko aussi tamit sama benn xarit baneen dama see jiitu dama koy gis bu waxee bàkk Cheikh Mouhamadou Fada rek sama xel bi day neex daal day kontaan quoi noonu la demee nag dafa law bu soo daa nekk koo xamante ne fu ma ko woo dama fay wuyu dafa gaaw defal ma ko dara nag ak gaaw ci soxla bàkk Serigne Touba defal ma ko dara te ba ma doon laaj ci moom lu bari tuuti laa lay wax yam fa billaahi macha allah waaye lim ma may ak lim may defal man xam naa ko may ñaan yàlla gën koo bëgg macha allah yow de sant nag yàlla saa borom moo boolee moom day yokk incha allah ku sopp sëñ Fallou boy dee tabbi jannatu may naa la sama taw bu góor noonu sëñ Fallou ndeysaan boy dee naari yàlla macha allah kooka di Seex Fallou kooka màgg moo rëy mbir moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñëpp yàlla alhamdulillah yow yaaram bi kenn bañu la pour yàlla seede na lii sëñ Fallou kenn bañu la soxna Aïda boo ko ne jàkk xam ne ma sëpp sëñ Fallou Mbacké bàyyi sëñ Ateex bàyyi sëñ Abdou Karim Mbacké borom makarima macha allah ku sopp Serigne Fallou ku sopp Serigne Fallou ku sopp Serigne Fallou boy dee tabbi jannatu akasa Aïda ku noonu sëñ Fallou bay dee naari yàlla maa la may lool ci sëñ Fall. bàyyi naa la Fallaw. macha allah koor gi li ci des yëpp maa la jox ndogu. macha allah koy jël si. boo ñëwee baax na. jéem bu ma taxaw nag. waaye du sérieux quoi. aja merci beaucoup yaa oustaz vraiment li nga wax sëñ Fall bu rëy na macha allah. ñuy jaajëfal aussi suñu invité di ko bàyyi aussi mu tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo ko doon seetaan. waaw kontaan naa maa ngi leen remercier di leen wax émission bi moom lu rafet la parce que man lii xaw ma ko woon keroog laa dugg. dégg oustaz waxtaan amee solo. ak sa beneen invité bi kaw bi Sa Touba. waaw kaw bu mag bi. kaw yu mag yi moom yàlla daa am lu mu def ci ñoom. ma kontaan nag dama ko gisee xamoon sa diggante invité. mooy maa ngi gis photo yi ma ni waaw. non yow kër gi sa kër la. lii moom mooy loolu de ma kontaan nag di leen remercier ñi nag lu baax la Diourbel dafa war a am lii. waaw vraiment maa leen sant nag yéen ñëpp di kontaan di leen jox ko beneen rendez-vous. incha allah merci beaucoup kon ñu bàyyi Ibrahima rek mu tàggoo rapidement. waaw ñu ngi leen di nuyu di remercier équipe bi yëpp xam nga. di remercier El Mbaye présentateur suñu invité ak oustaz bi xam-xam bi sell xam nga rafet taaru comme moom rek dégg nga di leen jox xam nga dig daje si beneen émission incha allah. te bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne Baolcom xam nga n'oubliez surtout pas de cocher la cloche de notification pour avoir toutes nos émissions à temps réel. macha allah merci beaucoup Ibrahima sa kaw di jox yaa oustaz aussi mu tàggatoo rapidement. ok jërëjëf El Mbaye ñu ngi santaat ñëpp di leen gërëm sant équipe bi yëpp macha allah ci ni nga xamante ne noonu la émission bi di doxee. di jaajëfal nag suñu téléspectateur ba ci démb rek am na koo xamante ne wax dëgg yàlla mi ngi yóbbante ay cant ak ngërëm. macha allah suñu kilifa nit koo xamante ne nii ku am fulla la kon bu demee bay saluer liggéey bi nga xamante ne team Baolcom ñu ngi koy def lu jar a sant yàlla la ñu ngi santaat yàlla bu baax waxoon na itam ñu leen di
yéen ñi nga xam ne yéenay faral di tukki ngeen di faral di def ayatul kursi yi juróom-ñaari yoon wala fukki li ilaa fi Xuraysin lépp koo xamante ne da ngay dawal oto balaa ngay toog na nga jàng fatiha benn yoon li ilaa fi Xuraysin fukki yoon bu fekkee da ngay tëdd na nga jàng ayatul kursi yi ñetti yoon dana la musal waaye balaa ngay génn sa kër itam war nga def ay muslaay bi ci gën a terre à terre mooy bismillahi rahmaani rahim lépp looy def na nga ko ci jiital macha allah lekk lépp looy ba ci liggéeykat bi balaa ngay tàmbali sa liggéey dana la dimbali waaye dana rafetal itam li ngay def kon bu ko defee loolu daal lañ leen indiloon tey comme yóbbal ñu sant ñëpp di leen gërëm rawatina suñu sponsor bi ni nga ko waxee ñaanal équipe bi kàmbu sëñ Fallou seen liggéey rafet na yàlla taxawu amiin jaajëfal Baye Ibra jaajëfalaat bu bëri xam ne tey moom moo animé émission bi wax dëgg yàlla meilleure émission noonu la parce que mbir mi wax dëgg yàlla boo ci duggee war nga ci wane fulla ak fayda waaye wane ci itam li ñuy tuddee amour nit ku nekk lu mu nekk te bëggu ko rek amaana du ci dem bëgg ak gëm mooy gunge jëf kon El Mbaye ñu ngi lay jaajëfal yow tey sañse nga macha allah merci beaucoup gis nga ku la génne fii yàlla barkeel amiin topp yàlla moo gën a jafe yàlla nañ ko yàlla yombalal macha allah gën a yomb yàlla nañ ko yàlla jafeel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu alors ñu nuyu aussi suñu jigéen bi yaa awa rasul quoi ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax di ko wax aussi namm nañ ko mu gaaw dellu si waat ci plateau bi alors c'était le rendez-vous du soir ñu ngi leen di jaajëfal aussi kàggu mi nekkoon si réalisation bi ak Fallou di remercier aussi suñu sponsor Abi Dakar di leen wax aussi laylatul xadar dafay am ci Baolcom incha allah jeudi bu ko kenn fàtte jeudi le 27 mars incha allah fii ci Baolcom. alors c'était le rendez-vous du soir la semaine prochaine incha allah.